ألا إنني أرجو من الواسع الحق بجاه المقفانا سر الحق بالحق. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi seen mbokk imam Serigne Fallou Seck ci Kër Ndiaye Lo di prof anglais de bokk ci mboolem Hizbut Tarqiyyah mooy ñëw di ànd ak leen di leen baax am njàngat mu jëm ci xasida yi tudde ko njàngatum xasida yi muy ay seetlu yoo xam ne alhamdulilah ci tawfeex guñ ci am mat na wala ñaar fukki at wala mu ëpp ko muy seetlu yoo xam ne ak gëstu bu ñu xaw a yaatal jëm koo xóotal jëm ci njàngum xasida su may wax njàngum xasida nag dama cee jublu wàllu way goo xam ne dafa jëm ci xasida yi ak lan mooy xasida ci maanaam ci wàllu arab ak lan mooy li ñuy wax way ci wàllu way adduna yi muy wàllu musique nga xam ne musique day ñaar musique bi nga xam ne mooy wàllu penku muy musique orientale ak bu ñuy wax musique beneen bii muy musique occidentale mooy bi nga xam ne moom la tubaab bi di def ñun it bu dee Afrique am nañ sunu musique bopp yoo xam ne moom daanaka limaayoo ci liggéey bi liñ ci bëgg a tàmbali rek tey ji mooy wax ne wàllu njàngum xasida mooy baatu xasida ci boppam boo ko doon firi da ngay wax ne ba tey mooy nazmu wala shi'r baat boo xam ne la baat bu yàgg la ci baatu arab waaye booy wax xasida it sa xel day dem ci dellu ci muallaqaat yi nga xam ne moo jiitu balaa lislaam nga xam ne ay ñetti jamono lay doon balaa lislaam ak bi lislaam ñëwee ak gannaaw bi nga xam ne sallallahu alayhi wasallam jóge na fi loolu ñetti jamono yooyu ak mu nga xam ne ñeenteelu jamono mooy jamono bi ñu toll nii waxtu langue arabe ak wàllu wooy fan la tolluwaay bi toll nga xam ne kon bu dee wàllu wayu arab làkk wi day làkk woo xam ne suñu borom moo ko tànnal boppam qur'anan arabiyan inna anzalna qur'anan arabiyan la'allakum taqiloon ndax ngeen mën a xellu kon boo xoolee kon loolu day firi ne làkk wi day làkk wu tedd di làkk wu xam ne làkk wu màgg waaye nag laata yun saa salam ñëw ñoom naari dañ cee jublu woon di ci way ay way yoo xam ne way yu ñàkk solo la way caaxaan nga xam ne ci muallaqaat yooyu am nañ ko ñu wax ku gën a siiw ku ñu wax al Umarul Qays moom nga xam ne daan na ci way di way jigéen wala muy way du mel ni sàngara da ko ci way bokk ci li gën a kawe ci yittewoo gi ñu yittewoo woon mbiru àdduna jëme ko ci seen way yooyu nga xam ne meloon ni ne way loo xam ne jiitu na lislaam boobu bindu amagut nga xam ne kon ay xeet lañ yoo xam ne ku ci dàqoon way rek maanaam yow xeet wooba da ngay doon koo xam ne kuy ràññeeku ngay doon kon loolu it kon waykat yi yàgg nañoo am ay daraja ak tolluwaay yoo xam ne yu kawe la ginnaaw bi nga xamante ne nag lislaam ñëw na muy bi yéen saa salaam ñëwee ci la nag wayu arab am ak soppiku woo xam ne gu mag la goo xam ne tàbbi na ci biir ndax ñi daan ay waykat yu yees yi nga xam ne ñoom ñëw nañ ci biir lislaam gane si diine ji ñoom seen itte dafa doon sàkku ngërëmal yàlla ci li ñuy def nga xam ne seen way dañ ko jublu ci way yónni saa salaam ak way di jëm ci alquran ak lépp loo xam ne lu baax la mën nañ cee tudd ku mel ni Kaab bun Zuhayr ak Hasan ibnu Saabit ak ku ñuy wax Buseyri ñoom seen way ràññi ko woon na lool jëm ci wàllu googe ci jamono yi sallallahu alayhi wa sallam buñ jëmee nag ci ñoom ñu jëmale seen way nag ci ay xeeti way yoo xam ne ak i tànneef ak i njàngat yoo xam ne ci bëxru yu am solo bëxru arab yi nga xam ne amoon na muy bëxru tawil ak basit ak rajas mën nañ ko cee jëmee wala xafif gannaaw bi ñu doon jógee nag muy jamono sahabi yi nag mu am beneen yees daal boo am ci jamono abasid mu am ay yees lu tàbbi ci biir maanaam as soxla mooy soara yooyu am ñu mel ni ku mel ni Mutanabbi Jalaaluddin Ar-Rumi ñoom ba tey desal nañ ak maanaam
ak Pastef ak pas-pasu ñoŋal yëkkati diine waaye ba tey nag day am ay soppiku yoo xam ne dana dugg ci seen way yooyu waaye ba tey ñoom it ba tey ci diine ji la ñuy way waaye nag indiwaat nañ ci nag ak buntu boo xam ne buntu bu yees la bu bokkul ñu njëkk ñi nga xam ne ñoom du gis la am ñooñu ay classique lañ leen di tuddee waaye dañuy natt ne ci jamonoy 19e siècle maanaam fukk ak ñeenteelu xarnu bi ci may wax ci mooy dundu Yonent Yàlla Iisaa lay wax fukk ak juróom-ñeenteelu xarnu ci dundu Yonent Yàlla Iisaa bu ngeen dégg may wax rek ci gën a bëri ci lay xaymaa lu gën a bëri ci wax yu mel noonu Iisaa du aju sax moo koy wax ci wàllu wolof dañuy gis ne boobu nag la tubaab bi mooy nasaraan si tàmbalee nag jël ay aadaam ak i mbatitam ak i pas-pasam ak diineem sax muy diine nasaraan tàmbali ko nag dugal nag ci biir maanaam adduna bi muy ci wàllu fii ci wàllu Afrique wala ci mooy tamit ci arab yi bàyyiwu leen tàmbalee nag mooy dugal lu mel ni xeeti riiti la yu mel ni harpe ak violon ñooñu ak yenn yoo xam ne ñu mel ni ay xeeti béjjén yoo xam ne dañ ko daan wayee ñoom loolu nag dugg nag ci biir wayu arab nga xam ne tàmbali na ko nag soppi dëggantaan waaye ba tey rek nga gis ne dugal bi ñu dugal wàllu instrument mooy wàllu jëfandikukaay bu wuteeg baat donc indi na nag ay mbir nga xam ne kon arab bi kon ñu ngi daal di tàmbalee roy nasaraan yi ci dëgg-dëgg ci soppi seenu njàngin waaye da ngay gis ne ku mel ni Umu Kalsum lu muy siiw nga xam ne bokk ñi daan way Yonent bi waaye tamit moom da nga gis ne ba tey am ak wayam dëgg-dëgg maanaam loolu di nasaraan ji seenu dund muy tubaab bi seenu dund ak seenu wayin daal dina koy cuub bu baax a baax ba mel ni kon lii nga xam ne moom lañ tuddee maanaam musique orientale day daal di judd nag muy dundin woo xam ne ak wayin woo xam ne daanaka li ko wuutale ak tubaab bi daanaka bëriwul nga xam ne maanaam làkk bi rek moo leen di wuutale kon da nga gis ne kon soppiku yu bëri ñi ngi am ci làkku arab bi ni mu màggee ak dara di ko suñu borom jox ak ñoom ñi nga xamante ne mooy arab yi ak tamit ba ci tey su ma indee ci wàllu nasaraan tamit day ñëw ñoom nasaraan ci boppam it ñoom ñoo ci dugal loolu muy ab soppiku goo xam ne kon dugal na ko ci biir làkku arab waaye li nga gis ne suñu borom lépp loo xam ne nag naqare na ko wala bëgg na koo ñoŋal moom moo ci dugal loxo bu mel ni nag fii ñuy wax ci wàllu Afrique gën ngaa ñoŋ muy fii ci ràññiku muy Sénégal ci jamono bi may wax muy 19e siècle tubaab bi dafay duggoon ngir rey diine d'islam ak sunuy aada waaye fekk na fi nag ay mag ñoo xam ne dañoo taxaw temm ngir xeex maanaam loolee xeex yéene ji tubaab ji amoon ngir sànq suñu diine ak suñuy aada gën caa ràññu ko nag ku ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba moom muy turiñ ko gën a muy turu cosaanam waaye muy Xaadimu Rasuul taxaw temm ci ñoŋal ñu ak tegal aw xeetam waaye moom nag li gën a nekkoon jumtuwaayam dëgg nag mooy xasida yooyu nga xam ne mooy làkku arab moom moo doon jumtuwaayam moom la daan jëfandikoo ngir mën a xeex nasaraan bi wax na ne man de sama jumtuwaay yi nga xam ne samay xeej yi may xeexee nasaraan bi dëgg nee na mooy tawhid waaye tawhid way mi nag daf koo def ci wayu arab ci ay baxru yu bëri yoo xam ne ci la ko def waaye itteemit moom nekkoon doon koo xam ne dafa jublu ngir yàlla way yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak tagg sunu borom tabaraka wa taala di leen tagg mu wax ne salaatu sitta bi mat i sitta taati ibata ma tisaay kon suba juróom-benn weer yi mu jagle ko juróom-benn weer yi nag mu jagale ko boromam waaye loolu nag li ma waxoon rek doon maanaam gànnaay lu rëy loo xam ne moom la xeexee seytaane ak nasaraan ndax sëriñ bi du xàjjalewut diggante nasaraan si
ak seytaane ndax ñoom ñooy doon ñoom ay noonu jamonoom lañ liggéeykat yonent bi di Xaadimu Rasuul doonoon na koo xam ne dafa mokkaloon wàllu ilmu aruud jàng ko ci ndawam mokkal goo xam ne amul kenn koo xam ne mën nga cee jamanteeg moom ba baraw ko ci gisuñu ci àdduna ci diine fi ñu toll ci àdduna koo xam ne toll nga ni moom ci wàllu way waaye ne mu nekkoon it jàmbaar joo xam ne yóbbu na islaam ci dayo bu ci yegguwaay ak aaya ak tolluwaay bu kawe ak julli ji ñëpp xam ko te seedal ko muy nitug yàlla goo xam ne bu ràññu ko la bu ñëwee ci li nga xam ne moo ñu tax a gën a jóg nag kon mën nañoo sax yemale waxtaanu njëkk yi fii ci xamale dëgg-dëgg pas-pas bi nga xam ne moo ñu tax a jóg ni ñu ko la waxoon sànq rek pas-pas bi mooy leeral jàngat jëm ci xóot xaay xasida nga xam ne géej la goo xam ne géej gu yaatu la goo xam ne goo ci duggee di nga gis ne sëriñ bi suñu borom jagleel na ko loo xam ne jagleelu ko kenn ci gaa yi ko jiitu woon ñu ngi leen di sant di leen gërëm ala innani arju min alwaas